4000 la doon fay ñenti nit par bis te fi ñaar fukkat ak juroom waxu ñuma
lettuñuma firiwuñuma joxuñuma deureum yor ñaari soxna yor ay keur barke yenenti bi nañu dibalé mom Macky Sall budé moy suñu njit wa salam o yayoy xam nga luñ am ñun pour sénégalais yi xam ko dimanche le 26 dimanche le 26 bi passé lañ ma oo tuba tel nama dama place bépp contre ko fa nekkoon farale ak doona guddi ko ma dama jur rasul sama yër sangoo ma sax ba ma ñëwee ma oo préfet moom jubam préfet bu Dakar ma jubam ma oo ko téléphone ma ne ko ñun dañoo jaaxle ñun dañoo gis dañoo ñëw guddi bépp place bi nekkoon te dikk booba léegi kenn waxutam ñun dara ak xam nañu béetal fii la war a jaar xanaa ñun dañ cee bokk mënu ñu yéen bu suba ngeen ñu fi waxtaan jàppee suba sa mi lundi le 27 ñu dem fa 4 heures ba 6 heures ñuy waxtaan mais amuñ benn solution lam ñoo ban fa jiw ko en tant que préfet am ñu bëggeen demee waxal xale yi ñu jot seen bagage dafa ñëw fekk na ñëpp wàcc mu ñëw ne gars yi dem leen fii suba kenn dañu wax solution ñu waxtaan minute ju guddi lañ ma waxtaan bon ne préfet mu ngi fii ak gars yi di daaj bagage yi dinañ waxtaan te gars yi ñëw ku mën a jot sa bagage jëpp ba lii lañ ci am kenn interpellé wuñ ñu kenn yëgalu ñu kenn waxu ñu dara benn dërëm potentiel amu ko fu nga sa yéen deux classes nañ leen biir garanti ñi ngay gis dee demaas nañ leen dee parfait xam li may wax ni parfait am na ci lu ko leer moom ndax moom toog naa ak madame Thiam wax leen nekk ñun waa Badar Sène concert naay kenn nu xut ak ñun kenn di bëtt defal ñun dara mu loo beneen kaal dañ ci waxtaan loo dañ seen benn tulfo lañ war a def pour yi te loolu am waa xam nga magasin yi ñun ak ñoom ñoom benn tabule yi ñoo fi jiitu magasin yi ndax ñoom jëm boppam bu dee nañ yéen ay tabule ngeen ci kaw cër toile ngeen jaar léegi nag luñ bëgg wax ñun comme ñun dañoo bëgg rek ñu lettu ñu firi ñu waa bu ñuy sofal yéen fi ngeen nekk traite toile la dañ koy soxla dañ koy jël amul lenn lu ñu leen jox waaye nit ki mënoo koo kex ba pare jox la kii ko la sa ba pare ñu waxoo ko dara fii li fi nekk di fi liggéey di fi daal di dëll ëpp na 5000 personnes damay jox kàddu gi jigéen ñi wala moo baax si ñoom ñu am nañ ci sànni seen kàddu la tëj. waxal ci kaw. waxal ci kaw la soxla nga dégee di jaayee fii ci marché bi ci sa waxal bu baax ñu ne li ñuy taxaw wax nag moom bari wul bari ki démb dañu woon seetaan ci télé bi gis préfet bu Dakar taxaw ànd ak Babacar Gueye daal ni fay nañ leen kon nag jox na leen ay kanti loolu la ñuy demandir parce que mbooloo mu toll nii ak nit ñu toll nii at weeru koor bi rek ay julit dara jarani ñu fen su fekkonte ni fay nañ ñu dinañ am ngoru juge fii. xam nga lii ku ko xool xam ne du dëgg te du yoon te préfet bu Dakar moom laay tudd moom moo woo Dame Badiane sama kanam ne ko Dame mu ne ko naa mu ne ko calmer sa boy yi dégg naa ñoo ne yëngal foofu ñu waxtaan. Dame ne ko préfet mu ne ko naa mu ne ko waxoon naa la pétasse yëkkati ko yomb na mais réussite ko moo jafe kon préfet bu demee utaat beneen.